saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. siyaaru mboolem ko xam ne yaa ngi si jotaay bi di jiite su nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Cheikh Gueye mi nga xam ne moom lañ fekk ci di siyaara mboolem sëriñ daara yi nga xam ne ñi ngi si jotaay bi naka noonu ñu ngi siyaar dongo yi sunu ginnaaw nga xam ne ñoom ñooy borom jotaay bi di nuyu parents d'élèves yi ak soppe alxuraan yi nga xam ne ñi ngi teew di yëkkati kàddu rabitatul madaarisil quraaniyya fi Sénégal mooy kuréel gi nga xam ne mooy kuréel gi lënkale li ëpp si daara yi fii si biir Sénégal si njiitu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Habib waaye it naibam Serigne Abdou Nasir Touré bu Faas Serigne Bassirou Dieng Diourbel Serigne Makhtar Naar Lo Kokki ak mboolem ñi nga xam ne ñi si biir réew mi yëpp di taalu jàng yu mag yi di wàcc ba si faran bii di faran Touba si njiital Serigne Khady Jaxate mi nga xam ne moo jiitee daar yi nekk si biir dëkk bi yëpp te aju si rabita bi ku nekk xam na ne dëkk bi ni mu yaatoo ak i daara rabita bi mi ngi si boot 41 sous-sections xale bu nekk am ku ko jiitee benn mun a seq bu nekk boo xam ne moo nekk sa biir àndante kook ñoom àndal xale bii di xale Touba Sourra ak lenn si Gédé ak lenn si Daaru Xuddus ñu ànd takku def seen bopp benn Serigne Cheikh Gueye nekk si biir di si jàmbaar di si koo xam ne guddeem ak bëccëgam waxtoom yëpp jox na ko liggéey bi mbokk yi nag joxoon ñu ay kaddu sant kaddu yu ngërëm kaddu yu jaajëf Serigne Cheikh kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk rabita bi te bu ñu si waxee jiital si ki nga xam ne bokkoon na sa membre fondateur yi nga xam ne ñoo jiite rabita bi muy Serigne Habibou Sakho mii nga xam ne moom nga tudde bis bi rabita bi muy sosu sa ñoo ko sos la bokk moo tax tur wi mel na ni waa rabita bi yëpp nga ko tuddee Serigne Habib mi may wax léegi dama wax na turu moo mas a tudde rek turu alxuraan wii moo mas a gënal donte yëpp baax na nee na tudd ma si lenn lu alxuraan tudde ma alxuraan moo ma gënal lépp kon Serigne Cheikh mel na ni li nga def ñëpp nga ko defal sëriñ daara yi nag ñu ngi wax si turu rabita bi mbokk yi joxoon ñu kàddu yu ndénkaan yi si jiitu moo di ñu boole suñu bopp di yëkkateendoo tey tegandoo jamono bu nekk dafa jaadu muy aaya bu siiw sunu borom mi di wax wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu di boole suñu bopp si genn buum muy buumul islam di buum gi ñu boole ñu yëkkateendoo di tegandoo mbooloo mu nekk ña ngi koy def soo demee si commerçant yi boo demee si dawalkat séeréer yi ba si safoor si ñëpp ña ngay boole seen bopp sa lan bokk loolu nag dama njort ne ku koy def sëriñ daara moo si war a jiitu ndax moom li nangul ñooñee moom nanguluñ ko borom saret ba mën nay dawal ànd ak fas wa daanu ñu nangul ko ne dafa def soog waaye teyu ko maçon ba mën nay liggéey jóge sa kaw safa ba daanu ñu nangul ko ne ko teyu ko chauffeur bi mën nay dawal laal nit wala moom mu gaañu ñu nangul ko ne ko teyu ko waaye sëriñ daara buy jàngale ba laal xale mu gaañu ñu ne sëriñ daara yi mu mel ni kon xuma kuy ñuy boole seen bopp waaye sëriñ daara moo si raw
mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne kun aaliman aw mutaalliman aw mustaiman aw mustabian aw muhibban wala takunul xaamis wa taxalib kun aaliman nekkal di xam lu aw mutaalliman wala ngay xamle wala ngay diglu ñi xamle wala nga sopp leen te bañ a nekk juróomeel ba boo ko defee da nga alku muy jàngoo jàngale woo digluwoo leen soppoo leen mu mel ne kon daara yaatu na ñun buñ taalalee suñu loxo soppay daara yi leen war a jàkkaar loolu waaye nan bàyyi xel na fii jamono toll saa yu tuumaalee sëriñ daara yàlla ma yàlla jégal waaye ña ko gën a jege sa ñoom lay doomaaree doo ko jëm kaw te ki nga nekkal su la waxalee ña sa kaw duñ weddi ñu wax na nag daara tallal na loxo ñëpp nañu ñëpp ànd ak ñun liggéey bii ci sutural daara fii mu toll te xam ne sëriñ daara mooy ki nga xam ne mooy liggéey bu rëy boo xam ne bu ko yàkkee ñëpp bokk xewlu waaye da ngay fekk fukki at yu baax nga jël benn fan wottee ko yóbbu ko ci internet bi fu ne nga fa loolu nañ ko bàyyi kon mbokki rabita bi mbokki sëriñ daara yi ñu ngi wax ne nañuy dundal daara te bañ koy dunde nañuy dundal daara te bañ koy dunde daara yi it li leen tax a jóg nan ko xam ñu ngi rafetlu nag tur bi ak daraja bi ñu ngi ko darajaale waa ahbaabil quran di ay ndaw ay jàmbaar yoo xam ne suba ak ngoon guddi ak bëccëg xamle ak jàngale alquran ju leer nañ ñi ba képp koo xam ne yëkkati nga ñu xam ne ñii jàngal leen te ñu leen jàngal ñu xam li ñuy def lan muy barab boo xam ne si képp ku fa tabbi diglu leen te ànd ko ñoom ndax nga am alquran ju set yoo xam ne foo ko tudd danañ xam ne yow jàngal nan la kon ñoom it ñu ngi leen di ndokkeel si darajaal gi ñu leen ko darajaale te xam ne ñoom it suñu bopp nañ ko def ndax ñu ngi seen biir te duñ si dañ mukk ñu yëkkatee ñoom ak di tegandoog ñoom kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal ñëpp di sant ñëpp di keñ ñi nga xam ne ñoo mokkal alquran di jaajëfal suñ daara yi nga xam ñoo fi teew waaye di jaajëfal it soxna suñ daara yi ak suñ daara yi yëpp jigéen ñi ronu baas bi ñëpp ñu leen di sant si turu rabitat madaris alquran yëpp Sénégal di wax sëriñ Abibu ñu ngi ànd ak yow bés bi di la si ndokkeel bu baax a baax kon lépp lu si dëng rek ñu xam ne sunu matadi la bu ko defee it xale Touba Sourra moom la waroon a tàmbalee waaye moom la ñuy jeexale sëriñ Cheikh bokk sa yor lañati ijtimaaya social bi di ko doxal bu baax a baax fépp fu fi mën di dem lépp lu mën di laaj si wàllu dimbale si jokk si lépp loo xam ne si laaj na ko mu ngi koy def muy si làmminam muy si poosam muy si tànkam kon loolu kuréel googu moom moo ko jiitee moom ak Serigne Bassirou Ndiaye ak Serigne Cheikh Bassirou Mbaye mi toog kon ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax si turu xale yi Touba Sourra si turu mbooloo mi yëpp kaddu gi lu si dëng suñu matadi la lu si nurlu yanu maanaa ñu sant ko suñu borom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam. tagal la ak dalal jàmm Serigne Abibou Sakho mi nga xam ne moom la ñuy tudde bis bi waykat bi nee na wa ni'mal fata man sha'nuhu xidmatul wara wa ta'limu xayri dhikri xubban bilamtira wa tarbiyatul awlaadi biddiini naasixa xaliman wa yakfihim xabalan ida ara huwa alcheikhu wannibraasu kaashifu kullama ila almar'i yufdi zulmata aljahli walkara فذاك حبيب الله شاخو إمامنا وأفضل شيخ خطا أو قلما برا إليه جرى كل المحاسن إذ جرى وقر به عينا وهذا لمن درى وعن جنبه فر المثالب قاصدا إلى غيره والحق أحرى وأجدرى متى تسأل الأشياخ عن بعد فضله يقولون مثل الشمس بل ذاك أظهر وأعظم به من عالم عابد له فدائل لا تحصى وشرواه لا يرى تخرج من كتابه أنجم بهم تلاسى ظلام الجهل واندثر المرى وخير فتى إن قيل من قلت إنه حبيب وإن كان السؤال مكررا أمن بذل الأعمار للدين خادما وعن سنة الغراء يدرأ منكرا
أليس الذي يغدو صواما وقائما يروح عن كل السفاسف مدبرا أليس الذي يغدو بفرقان ربه يرتله خوف المهيمن مكثرا أليس الذي بالزهد فاق وبالتقى سنا وبنور العلم أرشد معشرا أليس الذي يغدو يدافع مخلصا بعلم عن الإسلام للحق مظهرا بأولى من التعظيم أليس الذي يغدو يدافع مخلصا بعلم عن الإسلام للحق مظهرا بأولى من التعظيم والنسج شاكرا على خدمات حسنها يزري جوهرا ألا فليكن سخل المشايخ خدمة لدين عزيز لا يباع فيشترى فإن حبيب الله لا ريب قدوة لكل فتى يغدو بشيرا ومنذرا نصلي على المختار مرحمة الورى ونحمد مولانا الكريم ونشكرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ndax yaakaar naa nii mu doxalee démb ak tey rek wane na ne yitteel na ko te nag yëmu ci loolu keroog ba sëñ Seex ñëwee di ko yëggee bu am solo bii laa yëg ci moom ak yëg ba tey jii bu xëyee sax dana la woo ne la seen bis ba bàyyi na koy waajal seen bis ba bàyyi na koy waajal danañu ko laaj loolu li muy firndeel mooy yitteel gu mu ko yitteel lool ba tax na itam wax dëgg bi muy ñëw de jàpp naa ne njabootam gépp la andi mën naa wax loolu waaye itam ay mbokkam yëpp ànd ak moom ci ay góor ak i jigéen ndax yaakaar naa bu toogoon yebal ñii may bëgg a lim rek mu doy waaye daa ñëw ànd ak ñoom moo tax kon damay wax na délégation bi moom moo ko jiite waaye itam ànd na ak Serigne Moustapha Guèye Serigne Moustapha Guèye nag yaakaar naa nit mënta xam Serigne Ibou Sakho te xamoo ko yaakaar naa moom loolu ñëpp ku ne Serigne Ibou Sakho di wax Serigne Moustapha Guèye ndax seenu ànd ñun ñii di seenu njaboot dañoo judd rek xam ko te ba léegi waxtu wu nekk ànd bi di gën a dëgër lépp lu Serigne Ibou Sakho di def itam ci lu liggéey bii mën naa ne Serigne Moustapha Guèye moom la ko àndal moom la àndal sunu nijaay Serigne Daouda Sakho di rakkam di sës ci moom lool waaye itam di léppam bokk itam ci sunuy kilifa waaye itam di koo xam ne itam diggam ak Serigne Ibou itam du ak mag ak rakk dong waaye leneen moo ca rax moo dox seen diggante moom tamit ñëw na ak sunu nijaay Serigne Mandiuk Sakho moom itam di rakkam di léppam bokk ak moom nekk fekk caaxo itam Daaru Alimul Xabiir moom itam ñëw na sunu nijaay Serigne Talla Sakho nga xam itam moom fu mu jógee sori na lool waaye itam ànd na ak moom ñëw di rakkam moom itam Serigne Abdoul Ahad Sakho itam teew na ànd ak moom di rakkam xabaalan ida ara ki yaakaar naa Serigne Ibou da koo jàngal wala mu jaxasoog moom lool huwa cheikhu wan nibraasu kaashifu kulli ma ilal mar'i yubdi zulmatal jahli wal kara mën naa ki seere te du man dong ay téeméer lañu wala mën naa ne ay junni lañu fataaka habibullahi Sakho imaamuna wa afdalu cheikhin xattan aw xala man bara wax dëgg yàlla ñi ngi am mbégte ci bayit yi lool ki ko doon way toogul fi mu toog rek di wax lu bëgg a neex Serigne Ibou wala lu neex njabootam waaye li mu wax fii amul lenn loo xam ne da koo wax ci bakkanam waaye ay jukkoom la lim ñu ngi koy sant baax diggam di sant Serigne Cheikh itam ndax lii itam ak yëg la ñu bàyyi sunu nijaay Serigne Daouda mu yeggee def ci kàddu yi ñu ngi jégalu bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu bari noo ngi leen di ziyaara ci turu Sëriñ Habibu xam naa yàgg nañoo yëkkati ay kàddoom ca lott ca lool waaye daa mel ni kàddu guñ ko mas a yëkkatil ca lott ca nam ko bëggee géej ci raw ndax liñ ko tudde da cee raw lu la gën a màgg gën laa màgg mbir te lii mooy li gën a màgg ci kaw ak ci suuf muy alxuraan muy loo xam ne ci moom nun ñi ko xam tam yarnu
xam nañ ne mooy ak bëggam mooy xemamteefam ci moom lay raase sëriñ bi ñun loolu moom nañu koo seet bu doon koo xam ne day war ku bëgg dara yow la tur ba tax mu koy jox dana ko tegg waaye da koo def ngir yàlla ak xam ngum xam ne lii mu nekk di waar bii ñoo ci bokk nekk mu ne kon mënaluma ko dara waaye naa ko tudde bis bi kon sëñ Cheikh jazakallahu xayran yal na yàlla fay la yal na yàlla barkeel daara ji yal na yàlla jubal ñi fi jànge ginnaaw bu mu leen mayee xam-xam te may leen alxuraan te liggéey bi yàlla na nga yàgg taxawe ba faw ci sag nekk ak sag wuute te yàlla na yéex muy loo xam ne day ànd ak jamono di dox ba fu lislaam yem ñoo ngi la koy ñaanal ci turu sëñ Habibu di ñaan yàlla képp ku dégg suñu kàddu it mu ñaanal la ko sëriñ bi wax na ne sëriñ Xaadim Touré mii nga xam ne moo yor kàddu raabita bi bu waxoon ci kàddu raabita bi rek waxaale na ko ndax ñoo bokk liggéey bi te ci njabootam la bokk ñun ñi nag li tax ñu dugal ci sunu kàddu mooy ndigal ak jéem lim nu digal waaye dama tàmbale woon du doon lun man lun lot lay doon am na loolu nag doon ca lot mooy ñaanal leen yàlla te xam ne suñu ñaan nag mën naa ñàkk solo moom waaye ak ñaanam moom am na ci yaakaar te xam nañ ne dina leen ñaanal ndax xolam sedd na guy te jullit bi xol ba sedd rawat na boo xam ne baax lañ xam ca moom yaakaaru na te baax gën xam ci moom yaakaar ko ci moom moo tax ngeen tuddi ko alxuraan bisab alxuraan kon bu ñaanee yaakaar naa ñaan googu ñëpp xaj nañ ca kon yàlla na yàlla nangu ñaan kàddu yi moom jërul guddal ndax lu mu gudd lu mat lu mu gàtt la ca gën moo ñu xam dañ jublu rek waaye lot nañ njëkk suñu tàmbali te mënuñu wax ba mu mat wa fil xalbi min ridwaanihi maa ukinnahu darina inna sudura xubuuru loolu mooy li da suñu bi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ak daara jii di Masaalikul Jinaan day benn daara waaye du ñaar bal sax ñoo bokk at mun ko sos ku mokkal ci sama daara sëñ Seex gi ña jiite ña koy téyel ci lay bokk waaye ku mokkal ci daara ji itam man ña koy téyel ña cay jiit ci lay bokk kon daara yooyu day benn waaye du ñaar li ëpp solo rek mooy mboolem wajuru xale yépp ñu ngi maase di seedeel mboolem jullit yi teew fii yépp ne leen wajur yépp seen xol ëmbal na ak cant sëriñ Seex gi ak ngërëm ak ñaan goo xam ne suñu borom rekk lañ koy seedeel te loolu itam dama jëlale ñu seeni doom nekk ci daara ji waaye képp koo xam ne sëriñ Seex gi sa wóllëre la cant googu ëmbal nga ko ngir jëflante ak yow bu rafet boo xam ne mi ngi koy jëflante ak yow yaakaar naa ne Touba yaatu na lool ak li ko wër waaye sëñ Seex gi mas naa tongoog nit kenn mësu ko dégg yàgg nañ lool te moo la mag itam kon loolu wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa kon li ëpp solo ci ñi fi teew di waajur yi ak sëñ daara yi ñoo ngi seede njàmbaaruk sëriñ Seex gi ci xale yi ci nekkin wi ak njàng mi ak yitte jëm ko jox wallahi ñun ñii di ànd ak moom léeg-léeg dañ ko yërëm lool ci coono yi nga xam ne moom lay jànkoonteel ci guddi ak bëccëg day dem ba jeexal tàkk waaye du bàyyi dara te loolu itam
lii may wax jàngalekat yii ci biir daara ji ndax umpulentewul mën nañ koo seede kon lu ñëpp seede loolu dëgg la kon su fekkee ne moom mi nga xam ne moo jiite daara ji yitte juree ji la jox daara ji ñun ñi ko jox suñu doom day war nañoo tëdd di xalaat ci moom ndax ñun damay faral ak kuréel lañ koo xam ne boo gisee kenn muy dem la waaja waxoon boo sànni woon ab boobu mën na tàgg ñu bari ci ñun ndax ñun ñëpp ñu ànd bu fekkoon ne dangaa gis kenn ci ñun te gisagoo ña sa des boo sànni woon lu lore bu dalee kooko boo gëstoo da nga gis ñi sa ginnaaw dana leen lor ndax bu kenn jiitu rek waaye faaw ñoo gis des ñoo ànd kon ñun fu ñu jëm ñooy ànd kon li may wax xam naa ko bu baax a baax waaye léeg-léeg nga déparé daara ja sax ñëw fii war a ànd ak sëñ Seex waaye léeg-léeg sax nga xaw a waa sëñ boobu du gaaw a génn fa lay nekk diw toogal ne diw xoolal ne coono yoo xam ne wax dëgg yàlla néew na ngay gis sëñ daara bu koy daj ci ay dongaam ay daara laa yor di jàngale ñii fi nekk ci baas bi itam ñu ëpp ci ñoom ay daara lañ yor waaye ku jox yitte daara ji la weeru koor boo fi ñëwee xale yi liñ fiy dunde mu dàq foofu lañuy dunde seen kër bàyyi ak yeneen bis yëpp kon lim man lépp mi ngi koy def te góorgóorlu na boole ay nattam ak ay tegam suñ daara yi dañuy teg de ni jigéen ñi def lañuy def di teg weeru dee ñu joxe dara teg léegi la nga ne kaay teg mun a jëpp di wut ndax daa koo dépassé teg ba teggi ab tegam jënd ay terrain góorgóorlu ba def fa ay néegam bëgg koo sanc mu tëdd ci te bu doon këram dong mën naa liggéey ba am kër bu mu dëkk waaye njabootug lislaam gii njabootug yàlla gii njabootug Sëñ Tuubaa gii moo tax muy kër ba taxawalee mu taxawal te mënu koo yeggale kon nag waajur yi nañ am jom te jéem a góorgóor donte dañuy jaay suñu or donte dañuy jaay suñu xar wallaahi ñu fexe daaraam jee yegg sëñ Seex daara jee bu yeggee dana liggéey ci alxuraan loo xam ne maanaam adduna bépp dañ teg seen bët waaye moyen moo amul bu yàgg ba léegi mi ngi bëgg sanc daara ja daanaka boo ko fekkee moo dara bopp bi loolu dong mooy programme am nan lay def ba mën a sanc daara ja fan yee ci ginnaaw dama ne ko sëñ Seex mu naa ma ne ko comme daara ja daa soxla ay fiili courant te fiil jamono ba ci ginnaaw paquet bi mi ngi doon jar ñaari junni ak juróomi téeméer léegi benn paquet mi ngi jar juróom-ñaari junni ma toog di xalaat bi ak ma ne ko sëñ Seex ginnaaw pexe amul est-ce que doo def weer wu dee nga jëndi benn paquet denc ko nga jëndi benn paquet denc ko wala léeg-léeg nga jënd ab paquet denc ko te moom xam ne lii wax naa ko bu yàggut nga jënd ab paquet bu yàggee mën naa am da nga am ay fiil yoo def ci daara ja te loolu waajur yi dañ ko war a xam daa war a dugg seenu bopp ñu xam ko suñ jógee ci lii ki lay defal teraanga du toll nii xoola baas bii su ko neexoon baasu 200 000 lay loué su ko neexoon toon yëpp du ko ci daj waaye day leb di àbbu di tegg ay teg lu ne mu dugg ca ngir lan ngir njaboot gi kon waajur yi maa ngi soññ sama bopp man de fii ma toog fas naa yéene bu weesoo tey sëñ Seex gi dinaa jaayante jox la ñaari tonni ciment su ma koy leb yi dinaa ko wuti kon yéen waajur yi lillahi wa rasulihi man de yàlla seede ne duma donte loolu du jukkee sëñ daara sax waaye ab musuma taxaw ci baax di ñaan wala may laajal kenn dara du ma ko defal sama bopp moo tax du ma ko defal keneen waaye sëñ Seex gii mii nag aajana nag kenn ku nekk ci ñun jéem a xool lu mu jaayante jéem a xool nu mu def ba mu eggale daaraan ja sanc fa sëñ bi bu ñu xoolee ba mu génn ci daara ji te amul fu mu dugg suñ xoolee ba daara déborde bi mënatu koo yor gàcce gu rëy rëy la doon ci ñun gàcce gu rëy rëy doon ci ñun kon nag loolu nañ ko bàyyi xel nañ ci góorgóorlu bu baax buñ demee ca kër ya ñu soññi borom kër ya waajur yi nekk fii di ay góor na kenn ku ne xoolum jaayante ngir ñu yeggaleel ko daaram bi ñoo ngi jéglu bu baax a baax léeg-léeg xool day fees rek ak ñeewantu asalaamaaleykum wa rahmatullah doore di way daara rahmaani moo di ki jonganel sëriñ daara rahimi moo ma taxa jung man di dem daara yawmal xiyaamate ñeppay xam lu dib daara
moo tax ma fopp xalima fas yéene way daara daara ma def ni ma mel ba tax ma di waare daara ma wax li mu xam fasirtu muxtaara jaaraama képp ku jël sa doom jëme daara xam li ci daara taxoon way jur yi gedd ma man génne ma kër baay ba may ndaw jël ma jox daara tut tànk laa woon ba may dem daara yàgg na lool ca booba man xaw ma luy njariñ ci biir daara léeg-léeg ma jooy ngir metil di xool sëriñ daara di xaar mu wax ma ñibbil génnal ci biir daara sëñ daara man way naa la sëñ daara jàmbaaru fàkk tëdd moo sonn ngir daara sëñ daara man way naa la sëñ daara jàmbaaru fàkk tëdd moo sonn ngir daara mooy jàngale ka jubal di tarbiya ka dundal moom dongu kottu kase iskay sëriñ daara wala takun fa'ilan makruhi fi daara wala takun ghafilan bu nekk mbaam daara xiif ak tilim rafle ak coono ci biir daara moom laa fa daj moo taxil tuuti ma daw daara daara defar sama xol daara defar sama xel daara ma def ni ma mel moo tax ma way daara moo tax ñu jox ma dara mbaa sax ñu jox ma dara moo tax ñu dar ma xanaa jaajëfete daara man yaru may di polom ndax xaw ma man njariñam teewul ma am fa ngërëm lii lépp nag daara daara ma jox ngërëmam daara ma jox dërëmam moo tax ma maytu xërëm ma soppu man daara mooy tax nga xam sa boroom boole si xam sa moroom day tax sa xel mi xalam fonkal ma yow daara jéemal ci daara lu baax tey wax ci daara lu baax doo doomu daara li lee waral nga xeeb daara doo juumba saaga sa yaay mbaa sax nga saaga sa baay boole si yar sa njaboot lii mooy jëfub daara jëlal sa doom jox ko daara doo ko rëccu ba faw daara jagal ñi fi woon bul jéema xeeb daara kuñ fi sukal mbaa di raamal laaj ko fum ko jëlee ci daara lañ ko xamee bul jéema xeeb daara daara jagal ñi fi jag daara jubal ñi fi jub daara xamal ñi fi woon bul jéema xas daara fayal sëriñ bi lu baax mooy tax nga nekk ku baax mooy tax nga xàmmee ñi baax yow dimbalil daara auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Seyxna Ahmad al Xadim ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadal Muntaxa du ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanal xalifa sëriñ Doora Asan muy sëriñ Abdou Khadir Ndiaye ak du ko ñaanal suñ bunt fii kër sëriñ Doora Asan di sëriñ Mbàkke Mariam ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp di leen sant te di leen gërëm di nuyu it sëriñ As bu su mi nga xam ne moom ñu doon jàngal moom ñu ngi koy nuyu gis nañ ko ci jataay bi ak lim nekk mag ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye di nuyu mbokki sëriñ daara yi nga xam ne biñ wootee bés bi ba léegi ñu ngi ci jàpp ci fànn yëpp ñoom ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax
waaye di nuyu waajuru dongo yi góor ñi jigéen ñi bàyyiwuñ kenn waaye di nuyu waa carte bi nga xam ne ñoom lañ nekk di carte Hizbut Tarqiyyah ak mboolem ñi leen wër ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax xam naa ñun suñuy kàddu yi cant rek lay doon cant googu it ñu ngi ko njëkk ci sëriñ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji di ay jàmbaar yoo xam ne suñuy wax ci ñoom sax duñ xam fu ñuy tàmbalee duñ xam fu ñuy yam ndax seenu jàmbaart ndax liggéey bii bu melee nii mu mel ñoom sëriñ daara yooyu la daanaka dañuy wax njiit mënut a ñàkk rek waaye liggéey bu lépp sëriñ daara yi ñoom ñoo ko def ndax ñoo jonjoo xale yi di leen jàngal fajar yeeg marax yeeg ak njël yi yëpp kon ñoom ñu ngi leen di sant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yom te di leen ñaanal suñu borom taxawu leen ci sayr ak baatin ci barka Seexul Xadim waaye di sant waajur yi nga xam ne seeni gone ñoo mokkoon ren ñoom it feeñ nañ ci bis bu baax a baax waaye ak waajur yi nga xam ne ñoo nekk ci daara Masaalikul Jinaan ñoom ñëpp jàpp nañ ci seen kem kàttan kon ñoom bu bis bu mel nii ñoom la liñ fi gis lépp waajuru dongo yi la ñoom ñoo baas yi nag wañ doon kii ñoom ñoo ko def xewal yi ñu fi doon xewal yëpp waajuru dongo yi Masaalikul Jinaan lañ kon ñoom ci njiital Baye Bara Sarr ak Baye Cheikh Fall ak soxna Maymuna Fall ak soxna Ngoone Ñang ak mboolem ñi àndal liggéey bi ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen ñaanal suñ borom taxawu leen taxawu seen njaboot ci seer ak baatin waaye di nuyu sëriñ Abibou Sakho mi nga xam ne moom lañ tuddee ren bés bi ndax dëgg yàlla bañ fay dem ab délai am na ñu àndaloon ci sëriñ daara muy sëñ Mouhamad Diak sëriñ Xaadim Ndiaye Doorul Huda ci internat Doorul Huda ak sëriñ Abdoulahad Sey ñoo àndoon keroog bi ñu demee ba wax ko Baye Abibou da cee am mbégte booba ba léegi ba bisub tey bii mbégte ma day gën a jëm kanam kon ñu ngi koy sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem du ko ñaanal suñ borom gën ko fee bàyyi gën koo sàmm ba li muy liggéey suñ Tuubaa mu defe ko nu kawe njortam waaye noonu it la ñuy sante ak Baabul Xuraan nga xam ne ñoom lañ ko dara jaale woon ci njiital sëriñ Daara Omar Ka ak sëriñ Ahmad Dam Ndiaye ak sëriñ Mañas ak sëñ Basiru Mbay ñoom ñi nga xam ne teew na ak Oustaz Mbacke Silla ak sëñ Mokhtar ak sëñ Mouhamad Gueye ak sëñ Babacar Gueye ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal suñ borom liggéey bi ñu liggéeyal Alxuraan suñ borom gën leen cee kàttanal gën leen a sàmm gën leen a aaral waaye noonu la ñuy sante xaliya Touba Soura ci njiital sëriñ Xaadim Tuuti ak mboolem waar xaliya ba ñëpp ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax ñoom it gis nañ seen jàpp ci bis ak seeni taxawaay waaye noonu la ñu sant mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal askan ci waa wàllu baay ak wàllu ndey muy waa Ngaar Gueye ak ñiñ bokkal ndey ñëpp ñoom ñëpp teew nañ ci bis ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal di sant mboolem koo xam ne ab sëñ daara nga wala ab xarit nga wala ab soppe nga teew ci bis bi ñëpp ñu ngi leen di sant di leen ñaanal gannaaw loolu it ñuy fàttali daara Masaalikul Jinaan yi nga xam ne ñoo nekk ci njiit la waaye ànd ko mboolem sëriñ daara yi nekk ci ak ñuy jàppale daara ji ñëpp di wax daara ji de mépp itam mooy summoon nañ daara ña nga ca liggéey ba it waaye dañoo fas yéenee bu daara joojo yeggee ñu dem sanc ko ngir wéyale fa liggéey ba muy daara joo xam ne dañ koo def rek ngir jàngale alxuraan kese moo tax ñu summ ko suñu dund ak suñu faatu loolu lañ bëgg a wéy daara ja wéy loola kon loola daara ja ñu ngi koy fàttali jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax daara ji it daara la joo xam ne day ñuy jàngale alxuraan ak yarub diine ak di jàngale xam-xam ak di tàggat gone yi ci jukko yu baax yi mooy daara Masaalikul Jinaan ñi ngi ciy jëm suñ kem kàttan waaye ñi ngi ñaan mbokk jullit yi fi teew yëpp ñu ñaanal ba nuñ ko bëggee nuñ bëgg a jekkoo liggéey bi ñu jekkoo ko noonu te yàlla musul ñu ci cat ak làmmiñ waaye am nañ ci yéene bu baax a baax di sàkk mbokk sëriñ daara ak mbokk jullit yi fi teew yëpp ñu ñaanal ñu ci bu baax a baax ba naal yooyu ñu naal suñ borom yeggaleel ñu ko kon nag ñi ngi sant ñëpp daal ak cant moom
mënut a baax sa cant képp koo xam ne teew nga fii ñu ngi leen di sant bu baax a baax ñuy jógee Ndakaaroog ñu jógee jiwaaloog ak réseau yi ñu fi jóge ñëpp teew ñëpp ñu ngi leen di sant. ñii ngi sant ñëpp di sàkku nag ak ñaan ci suñ mbokkum dëkkandoo nga xam ne doomam mi ngi ci biir daara ji muy bàyyi Seexu Taal ak soxna Maam Jaara Sarr seen doom tey jii am na gan yoo xam ne sax foofa lañ daloon biñ nekkee ci liggéey bi lañ ñu xamal ne seen doom dafa wàcc ab liggéey ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sàkku mbokki jullit yi fi teew ak mbokki jullit yi ñu ñaanal ko yërmaane yàlla ak njégulug suñ borom xare ko ci àjjana yi gën a kawe mooy dëkkandoo daara ji la doomu Baay Seexu Taal ak soxna Maam Jaara Sarr wàcc tey jii ab liggéey ñuy sàkku mbokki jullit yi fi teew yépp ak mbokki sëriñ daara yi ak kilifa yu baax yi ñu ñaanal ko njégulug yàlla ak yërmaaneem ñu ngi koy jaal Baay Seexu Taal ak soxna Maam Jaara Sarr baax ak mboolem dëkkandoo yi fi nekk suba incha allah rabbi lañ ko fas yéenee denc saraxal ko suba kon nag ñi ngi sàkku mbokk seen daara yëpp ñu ñaanal ko yaakaar naa mi ngi tuddoon soxna Xadi Taal kon ñu ngi sàkku mbokk jullit yëpp rek ñu ñaanal ko njégulu yàlla ak yermaaneem di sant donga yeeg sëriñ daara yeeg ak ñi ci carte yëpp waaye di sant suñu waajur muy soxna Bintu Diop mi nga xam ne mooy suñu waajur jàppale ñu ci liggéey bu baax a baax ndax tere ji daara la moom moo ko daa tayal boppam bi mu demee ba bëgg jàpp ko sax lay door wun ñeneen ñu ko cay jàppale muy waa koñ wet tàmbalee ci njiital maam Ami Gueye ak ñu mboolem ñoom ko àndal ñëpp kon nag ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye